xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221HD kii di Thierno Bocoum di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee Azir yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci dossier judiciaire yi nga xam ne moom lañ ibbiwaat jagleel ko manifestation politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci juin 2024 te ñu boomoon ci lu tolloog 80 personnes ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Thierno Bocoum ne ngir coow loolee ñu dakkaloon ko définitivement ci réewu Sénégal état bi il suffisait tout simplement mu daal di abroger loi d'amnistie bi nga xam ne moom la fi président Macky Sall defoon ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp réew mi. ne li ni mel bu ñu ko amalee dinañ ibbiwaat enquête yépp ñëpp ñu war a uyu ji ci kanam yoonu réewu Sénégal daal di fay dem ñu reyoon comme ñu daan yàq matériel yi kàddu yooyu kii di Thierno Bocoum daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub ñàngat da ngay gis que ne kookee lenn rek la daal di bëgg te moom mooy 5 ans bi nga xam ne moom lañ daal di jébb régime bu bees bi seen mandat ñu daal di fiy nekk di wax jëmale ko rek ci ay dossiers judiciaires ndax lu leer ba am moom mooy que ne loi d'amnistie bi bu fekkee ne dañ ko daal di abrogé plus de 1000 détenus politiques yi nga xam ne ñëpp xam nañ que ne président Macky Sall da leen a jàppoon fii te defuñu waxuñu ñooñee ñëpp dañ leen di oowaat ci kanam yoonu réewu Sénégal tàmbalewaat ay enquête jugee foofee di oo ñi nga xam ne ñoom ñoo impliqué woon ci 80 morts yi maanaam buñ fi abrogé woon loi d'amnistie bi ci akub marathon judiciaire bu du jeex la autorité yu bees yi di dama daal di nekk enquête sur enquête dossier sur dossier te lu leer ba am moom mooy que ne loolee du mën a daal di jeex ci 5 ans yi nga xam ne moom lañ daal di dénk régime bu bees bi te ñoom li ni mel moom moo leen di arrangé ndax benn faute judiciaire bu fa daal di am dañuy jël li ni mel daal di koy wékk ci ndodd état bi te or que ne état bi yoonam du ci daal di nekk li ni mel nag moom moo sabab kookee di Thierno Bocoum ak ñu ëpp ci opposition bi bëgg ñu daal di abroger loi d'amnistie bi te or que waa conseil constitutionnel daal dinañuy régler définitivement coowal loi d'amnistie bi ci réewu Sénégal ndax daal dinañuy wax que ne ay acte de torture acte de meurtre ay acte de violence aggravante loolee kenn du ko fi daal di baale maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo doon rey Sénégalais yi ñu doon torturer Sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñoom doon lakk di taal ñooñee nañ ibbi seeni enquête ndax loi d'amnistie bi aaru leen donc lépp lu jëm ci loi d'amnistie ci réewu Sénégal état boobu passé nañ ko lu ñuy wax moom mooy ñu ibbi ay enquête daal di identifier ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askan wi ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ñu daal di jël ay daan yu métti daal di koy teg seen ndodd te bu mu am benn yoon ay baale ndax dafa daal di jot ci réewu Sénégal une bonne fois pour toutes am ñoo xam ne dañ leen di mbugal jëmale ko ci ay ñaawte fi ñu fi amal te ñu nekk ay politiciens. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.